tuuraatul soxla bi gis leen tey këyu xale yi ak jigéen ñi soxla nañu président de la République war na yoon te yéen ngeen ne dañoo jël ba sur le terrain baax na accompagnement bi. waaw merci Babacar tey ndaje tey bi li ko waraloon mooy dañu am kilifa muy son excellence monsieur le président de la République Macky Sall ñu wane yoon jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko par rapport ak emploi des jeunes ñu gis tout récemment mu def benn conseil présidentiel à Diamniadio ngir xëyu ndaw ñi kon ñun bu ñu nekkee ci kër nekk à la base war nañu mën a woo ndaw ñi dajale leen boole ñi nga xam ne ñoom la président dénk structure yi président dénk xëyu ndaw ñi ak financement ndaw ñi ak accompagnement ndaw ñi woo leen à la base pour ñu ñëw leeral ci nit ñi képp koo xam ne bëgg nga ci financement yi bëgg nga ci accompagnement les surtout les artisans yi nga xam ne ñu ngi doon bind ci projet PAJAB bi ñu ngi ci doon bind au moins ñu woo leen gën leen a yombalal mbir yi parce que nga passe dem ba Thiel ba wala maison de lutte wala nga dem Thiès ci préfecture bi dafay jafe moo tax avec l'honorable député bi ñu waxtaanee ñi nga xam ne ñoo yore structure yi déplacé wu ñëw waxtaan ak askan bi dindi leen ñaax leen wax leen projet yi nga xam ne président teg na ko fi pour régler xëy ndaw ñi pour jàppale ndaw ñi ci financement yi nga xam ne bëgg nañ ko ñu yombal seen subaay. mais askan wi ñoo ñu en masse damay wane ne aussi nit ñi bëgg nañu demal seen bopp. parfaitement donc xam nga nit ñi droit à l'information dafa am mais information doo tëdd sa lal mu fekk si la donte am nañu doon dem di wuti information dañu néew ndax dem di yombul. donc moo tax initiative bi honorable député am ko dem a jëli ñi nga xam ne fa la ñu doon jëli ci information yombalal leen ñu ñëw fekk si askan bi wax leen fa la ñuy jaar wax leen ci canal yi nga xam ne dafa jaar incha allah li nga xam ne foo yi nga xam ne président teg na ko fi pour askan bi ñu jëfandikoo loolu moo waral dañu ko tey. au niveau départemental jeunesse opposition bi lañu fi di dégg wala depuis réunion dañu jàpp ne départemental bokk na. non xam nga ni ñu koy waxee rek ça veut dire lépp mënta sotti mais ku xam son excellence le président de la république xam ne ñun dañu nekk ci liggéey période action dañu nekk ñun waruñu nekk ci wax donte nag dinañ wax tuuti mais quand même wax tuuti jëf lu bëri opposition nag ñoo moomee vent bi ñoo appoo wax nañ leen bàyyi ak wax ji te ñun ñu nekk ci jëf ndax umpula woo ne Cheikh Rafal waxoon ne xaw ma fan la ñuy fayee wax bàyyi jëf kon ñun la sénégalais yi dénk seen i baat donc ñun dañu war a taxaw ci préoccupation sénégalais yi mais waruñu topp ñu mbott yi ñaax yëpp boo ko toppee sa tool dafay booy kon président ak ñi mu àndal ñun ñu nekk ci ginnaaw mënuñu topp opposition ci li ñuy def parce que ñoom ñu ngi ci seen rôle ñoom wax lañu féetewoo kenn dénku leen dara président la sénégalais yi dénk Sénégal kon ñun li ñuy def mooy jàppale ko ci ndénkaane boobu ba yéen di woyof loolu rek la ñuy def mais duñu topp opposition. yenn maire yu ne reconnaître le privilège du coordonnateur. non xam nga ñooñu ça veut dire dañuy wax lu leen neex mais ba muy metti yéen journalistes yi xam ngeen ñan ñoo fi nekkoon démb ak tey xam ngeen ñi doon wër les 15 collectivités locales du département de Thiès muy guddi muy bëccëg muy naaj di samp ay cellules lu ne ñu koy def. vraiment ñooñu xam nañ leen bu baax a baax te la ñu nekkoon démb ak barki démb ba léegi ñooñu ñu ngi ci muy le docteur Augustin Tine ba léegi mu ngi ci kon donc bu fekkente ne dañu yegg si tey am ñu naan waaw wala déet ça veut dire dañuy wax loo xam ne dañuy guddal jël non parce que aussi xam nga ndénkaane ka nga wóolu le président de la république Augustin la wóolu jox ko département bi ñaari mandat yi mu am yëpp mooy coordonné kon où est le problème donc kon nañu wax leneen lii xew bi mooy lii actualité mooy ñu doon benn booloo doon benn la coalition majorité présidentielle wax duñu sax Benno Bokk Yaakaar coalition majorité présidentielle la ñuy wax ñu ànd doon benn xàccandoo dóorandoo ngir élection locale yi ñu jëm majorité présidentielle jël tous les mairies du Sénégal merci. Merci monsieur le président.